a def son discours. asalaamaaleykum mbokki Ndar. merci beaucoup jërëjëf jërëjëf. asalaamaaleykum mbokki Ndar. ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonentam bu tedd bi moom mi nga xamee ni lu am fu mu mën a amee ci yërmandeem ci dogalam ak ci kattanam rek lay am. di sant kilifa yu tedd yi fi ñëw yépp te dëkk ak ñun ànd ak ñun doon ay doomu Ndar ci jamono yi nga xamee ni ñu ngi nekk ak ñun. di sant di gërëm nag gërëm goo xamee ni amul fu mu yem amul app le président Ousmane Sonko. Monsieur le Président, vous avez été courageux, endurant, persévérant. À la limite, comme on le dit dans le Coran, fasbir kama sabara ulul azmi mina rusuli. Mais plus encore, comme la marque des grands hommes, vous avez été capable d'une extrême générosité et d'un cœur à la mesure de l'ambition que vous portez pour le Sénégal. Mais bien plus encore, vous êtes le porteur de l'espoir de toute une nation. Et je suis persuadé, au plus profond de vous-même, que tey jii yaa ngi mesurer chaque jour immensité ou responsabilité bi nga xamee ni yàlla teg na ko ci say loxo. réew mi war na noo jaral lu nekk, war na noo yóbbu fu nekk, war na noo jaral tous les sacrifices. jëmm jii di seen président di Ousmane Sonko maye na deretam, maye na njabootam, maye na ay militant wam, sacrifié na jotam, liggéeyal na Sénégal ba mboolem nit ñu baax ñi nekk ci réew mi te bëgg réew mi yéene Sénégal tàllal nañ ko loxo pour ànd ak moom ngir lan ñu yëkkati Sénégal lijjanti problème mu ndaw ñi, taxawal njàng mi, toppatoo santé bi, delloo waat démocratie, delloo àq ak yelleefu Sénégal yépp. Mais oui, le Sénégal ne peut pas tomber parce que le Sénégal, c'est le pays des grands hommes, c'est le pays de Khadim Rassoul, c'est le pays de Sida Hadj Malick. Et c'est le pays de Ndiak Sarr, c'est le pays de tous les grands hommes qui ont fait cette ville-là. Fii la lépp tàmbalee. Et je suis content que doomu Ndar yépp àndandoo may la ngan lu tedd lii, ngay lu am maanaa lii, ngan loo xamee ni day wane ni yaakaar wu rëy. te yaakaar woowu ala kulli xaal day am. xam ngeen lu tax? ndax Sénégal barigo si mbartal la, puus mu dem bañ a puus mu dem, kon ngalawaay nañ ci jàpp. Mais ensuite il y a 7 mois de cela ñun ñëpp dañoo àndandoo xam li nga xamee ne moom la Sénégal laaj, ñu jël fa mu gën a jafe topp ko ci bëgg-bëggam, jël président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def que président de la République au premier tour. ma ni loolu dans l'histoire politique du Sénégal du ngeen dox fenn ba gis lu mel noonu. alors li fi des mooy ndax da ngeen di joxe bopp rocci làmmiñ wala déet? ma ni ndax da ngeen di joxe bopp rocci làmmiñ? ma ni ndax da ngeen di joxe bopp rocci làmmiñ? ah non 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 du ngeen ko def, ndax hal jazaa'u li ihsaan ila al ihsaan. ma ni kenn du fay yiw leneen lu dul yiw. C'est pourquoi le 17 novembre tous ensemble nous allons conforter ton pouvoir, consolider ta place et te donner la mission de conduire ce pays à côté de ton ami et frère le président de la République pour le grand destin de la du Sénégal. jërë ngeen jëf. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Cheikh Bamba Dièye.
Diouf Mister foo nekk boo ma jegee dina baax lool sax merci beaucoup léegi nag dañuy jox kàddu gi une dame boo xam ne ñëpp gis nañu li nga xam ne mi ngi koy xeex ci projet bi et à chaque fois depuis Yewwi Askan Wi jusqu'à ce jour elle a toujours été avec nous mais aussi par sa constance